أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وسلامه وعلي سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وعلي. بكي نولي دنو يفلندن يوفيكي سيني وكم تيبيت بدجة بدي عبد العزيز وان جي سين جوتا يريد وان نيوتي ويري نيوتي ويرو غم دي ربيع الأول am ñenn ci julit ñi dakk gam ñi ci dess ci julit ñi saxal ko ci slayal ñako dakk fuñ ko tek ak ñako saxal fuñ ko tek Abdelaziz ak Daraji tay lolu lañu fassiyene waxtane ci jotay bi antunu ko subhanahu yalla def na ci tawfiq ñi nga xamanteni ñoo jël gam mo dakk ko ni waré su ko def waré ñu ag ci haram man ko sax fofu dañu ni c'est yeen bokku na ci seen ci slay dañu delu ci alquran karim ci suratul maida ñettelu ay sunu borom subhanahu wa ta'ala difa wax ni bismillahir rahmanir rahim اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورديت لكم الإسلام دينا موي فوف عبد العزيز موي سنو بروم فوف يونت بي دافاني اي دا واتش مام نيكو ماتلنا دين الاسلام سك ماتنا غرم لونا الاسلام موي سين دين نيني غام وروتا هام dañ ni kon lu mat la kon lu mat mom jeexna aliyum akmaltu lakum dinakum may ben ci islay ñi ñëwal fenen indi wax yantu bi alayhi salatu wassalam te sunu ndey aisha ummul mu'minin netaliku wax ni man ahdasa fi amrina hadha ma laysa fihi وهو رد كيب كو خوال ولا كو سوس دارا تي سونو مبير تا بوكو تي تا بوكو تي لن لي ديلولا بخاري اندي نكو مسلم اندي نكو يا كارنا كون لولو تي عبد العزيز تي جي بو ديمي تي صحيح البخاري تي حديث 2697 نكو تي فيك kon dafay melni fofu la ko borom xam xam di tek ci bokku ni ca am benen hadith bo xamanteni xeyna siexa bi mo wute manam lakkin wi waye bari na ci ñi nga xam tane ñoo dakk gam ni waré su ko def surtout bokku na ci hadith bi ñi gëna jëfëndiko te ci delu ibnu mas'ud عبد الله بن مسعود ما كسر ينتبه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني كل محدثة بدعة فقام إياكم والمحدثات إن فر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ولما شيء ما مشوق أنا من كل نتلي كيف فتح الرباني كي تم سنك بي يا كاران كي 2229 كون فوف بوك نتي حديث بني غنا دل امام النسائي بو دمي صاح دا وخني مودني وخني وخنا حديث بو دني كل بدعه دلاله وخني وكل ضلالة في النار انا بدا عيب اك تانكو تلا اك رير لا مانام يي سوس تا مبولم يي سوس ييب غيناو تانكو تلي ني اك رير لا كون تانكو تي اكو رير سوا رك لا جيم بوروم بوكو بايو ني ني كل بوكو نك موي جافي جافي بي كل ناخ كل دافا ني لي موي ليب واو إن كل محدثة
bida manam lepp luñu sos rek bida ala inna kull bida'atin dalala bida'a yeb ak cyankote la ko ñun dañ ne kull moy lepp shumuli la lu mat la ndax amul kharina bu waral ñu am yuñu ca sété manam bu démé ci ulama usul ya abdul aziz dañ koy dañ koy léral ay kon exemple ñu jël ci kon ci suratul ahqaf ci nitu ahqaf bi len di yalla ala ci ngelaw dafa ni bismillahir rahmanir rahim tudammiru kull shay'in bi amri rabbiha tudammiru kull shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinu moy bi yalla man detruire mbollem mbolé sen kull shay'in bi amri rabbiha ci diglal sen borom bañu xey duñu gis lul illa istisna la masakinu sen kar sen gentiya ni kon kharina bobu illa bobu bu duggé ci kul kon du yépp kon amna yu cey genn waye kul bi yéneenti wax mom yi ñu sos yépp ci ginaaw yéneenti bi manam yéneenti bi defu rek te yoon fop yi ñu ko defé yéneenti bi defu ko leerna sahaba yi defu ñuko wéral nañ ko ñi kon ne sen thèse bobu ba Abdel Aziz ni fi mo soso bokk na ci 4e siècle ci Nord Afrique bi e gina yonent bi 4e siècle ndax fofu ci côté Nord Afrique bi yu bare bare ci xéti gam yu dafa bari won nenañ sax jëlé manam jëlé lañ ci téré bo xamanteni manam Famsuddin al-Maqdisi di bom xam xam bu mak ci wala géographie waaw ñu ci bare bare ci borom xam xam ni di delu ci téré bobu أحسن التقاسيم في معرفة الأقاليم نون لتيري بي تود ميغي فاتو 380 هجير تومبيك 990 ميلادية لا فاتو يبر خوم بو ماك تيري بي نيب دي ديل نا انت دا فورف ني في نو افريك تي خيتي غام مي فوفو ني فالا سوسو امون ني 70 ايفيتمان يو مل نون 70 waaw léegi bi dawla al-ayubi ñëwee Salahuddin al-ayubi ci la dindi yooyu yëpp xeeti gam yu yëpp waaw ba mu des nag tuuti ci ay barab waaw Salahuddin nee nañ kii ne yu bare bari mu dindi ko daal kon ñu ni kon gàmm daal lu ñu sos la te loo xamante ni dëppuut ak sunna bokkul ci sharia ndax kullu bi daa dalala bida yep ak cyanku la kon ñooñu bokku na ci seeni cis lay yooya mooy xaaj bu jëkk ba xaaj bi ni naka Abdel Aziz yoonal gam bëgëral ko boole ko ci diine dañoo indi si ay thèse te lépp di l'islam daal di ni bo jangé tarikhul islam 5 siècle yu jëk yi walu ko manké touti yitté je mo don tassaré l'islam ubbi ay réew tubal nit ñu waron yitté ja waye du taxawal gam ginnaw bobu yitté je mo don dajalé wax yonti bi di asr tadwin dajalé wax yonti bi alayhi salatu wassalam ginnaw gogo wi ginnaw bobu bañu dajalé wax yonti yi da ngay daan gis ku dox ay wèr ngir ben hadith waaw ngir gëstu ko réew akum réew pendant 50 ans ci loolu lañ nekkoon ginnaaw boobu nag mooy xam-xam yi commencé dikk nag almu rijal al almu jarx wa taadil waaw al musalax juddu waaw waaw fekk na ginnaaw boobu nag gis ni après 6 siècle mazahib yi ñëwaat taxaw dëgër yépp waaw lépp nga xam ne léegi-dég borom xam-xam yi daal di daje xalaat daal di nag kon bokk na ca ñu utal jullit ñi maanaam weer wala bis ba ñuy daje di fàttali jullit ñi kiñ ñu booleel ay jikko ak meroom kiñ ñu booleel yont bi alayhi salatu wasalaam ay jikkoom ak meroom ndax ki nga war a roy boo ko xamul na mu meloon doo xam na nga koy royee ci wàllu gàmm
dadi delu ci hadith bobu ñu waxon ne kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar bid'a yeb ak cyankula cyankuy sawr ñu kullu bobé du sumuli manam bid'a yo ñaaw yi la wax way waxul yu rafet yi nga dal nañ delu ci wala maul usuli wala maul usul boko dege Abdul Aziz moy ñi xel taxi labo bi taxi nga xamanteni mom la jull ñi wara jëfëndiko ñokoy xel li jox quwa al fiqhu ñu man ko yaatal way ñi xel taxi parce que taxi digënta alquran ak sunna dafa naqari dig ñoy nak de wala maul usul dadi wax ni kullu bobu ñu ci bari ci ñoom lambul lepp ndax bo demé ci fam tire bu ñaan al-aqd al-manzum fi al-khusus wal umum wax na ci lu bari borom xam bo de Shihabuddin al-Qurafi borom xam xam bu mag ni ngi faatu 684 hijir bi ñu ci lu bari ci al kullu rek ci al umum ak al khusus ni kon kullu bobu ci bu mustalah da fi dugg ci babul am ak qas ci bir babul am ak qas amna li nan sigha sigha al umum sigha al umum ci bir sigha al umum mu am al am ak al mutlaq al am ak mutlaq ni fofu gungu fa dugule bo gise ni al umum في العام الشمولي في المطلق بدلي نسيد لكل ني بودو امنا سي لو خامتاني كوم بار اكزامبل لو بوري مي سي سورت النمل يا كارنا عبد العزيز تي 23 سن برف سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم تي تي بلخيس مي ملكه السبا مي بور بوجين بوب نيكون سبا واوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم joxon nañ ko lepp ñu ne nak kullu bobu yi firiwul lepp ndax bur la woon yalla téré ko jox ko lepp waye lolu mutlaq la badali la waaw ya nga dig anam bobu du sumuli badali la ndax yalla bu ne kullu shay'in bobu min kullu shay'in wa utiyat min kullu shay'in wa la arshun 'azim mamour ci sourate an-naml kon ñu bobu badali la du lepp bur la won ki ne waye nak du won lepp kon kullu bobu len lay firi badali moy day firi len sumuli moy lepp la lamp kon ya yuhal muslimun moy jul ñepp duggu nañu wala ya yuhal nas ñi ñepp duggu nañu lolu sumuli la waye bu re bobu min kullu shay'in bobu yi mom badali la len la ak bur la am yorna lepp waye manam yorna lu bari waye yorul lepp kon ñu ni kan kullu bobu ci hadith bi kullu bid'atin bobu kon badali la parce que bu doon sumuli bari na lañu sos ci l'islam te yeen tibbi ali satam fam fekki ko batay mi rata yatu na leg am ben borom xam xam bu mag bu ci bind téré ci kullu rek kullu ci alim al usul mi ngi ko tuddé ahkam kullu وما عليه تدل من التي ربيت احكام كل وما عليه تدل كي كو ديف دي بروخ موما تقي الدين اي سبكي مام لن تدي قادر القدر مان نينا نيو اتيكا دي موي سين اتيكا مان ما اتيكا بروم خوم مي ياتي موي سين بروم خوم بي لين دي اتي مام لن كو تدي مو بين تيري بوف تي كل لوك لوك بين ا ميغي فاتو 756 هير واجورم di tajuddin subki mo bindon jamal jawamia ci usulul fiqh moy bayam dom ji mo bindi li ya taqiddin subki qadir qudrat ci al kul nga xamanteni biñu waxe ci lolu ci kul bobu xamni yent bi wax bimu wax ñi dañ ko jappé shumuli ñi jappé ko badali ñi dañ ko jappé ñi ni len la
fuqaha yi ci ulama usul la di ni kon limi tek rek manam kullu bid'atin ma bepp bid'a bo xamanteni mabul din xettun sarti dine tay rafetal dine bobu bokku ja bid'a bu ñaaw lañu wax ci digina aishatu en bid'a bu ñaaw la yent bi wax way yi rafeti bokku ci exemple am benen borom wax abdul aziz bu mak bo xamanteni Azizuddin ibn Abd Salam sultanul ulama lañ ko tuddé sultanul ulama 660 hijir ki la noppalo fa def ci bind ci ilm al-usul qawa'id al-kubra ak qawa'id as-sughra dadini bid'a juroomi façon la borom xam xam bof Azizuddin ibn Abd Salam sultanul ulama ané nañu borom xam xam moy seen awlay lañ ko tuddé borom xam xam yépp moy seen awlay bind ci walu al usul lér lan moy bid'a ñi bid'a juroomi façon la dafa am bid'a bo xamni wajib la am bo xamanteni mandub la am bo xamni mubah la am bo xamni makruh la am bo xamni haram la kon amna bid'a bo xamni obligation la bu war la comme arxu an niu mel yent bayiko non dajale wuñ ko won def ñu ko won ay sumun ak ay rubo ak ay hadib ak ay sar sadda wuñ ko won mas ñu ko won yent bayiko fi kon bida ala kon way bida ba rafet la ndax ñepp ngi ci jarign hatta gis nga julle aljuma yent bi ben la fi bayiko Abou Bakr non la ko bayiwon Omar non la ko Ousman mo ñew yok noddi hatta nafile ci jakke yi ak jumaay wëru ko yent bi bayiw ko fi won dal lu ko def nak mam mo waye bayiwon nako Abou bayiwon nako waye Omar bis dafa ndak ku ñaan Abdou Rahman dem ci jakke yent bi Ali sallallahu alayhi wasallam gis ke ñu nafile kenn ku nek ci suruq mu melni anarchie la mo dal digal ubay ibni ka'b ni ko bu suba jitil mbok yi ci nafi la wéru koor ku ma non arxwan la mu andata kam mu andon ja abdul rahman xol dal ni ni'mal bid'atu hadhihi lil bid'a bu rafet la umar ibn khattab yonti bayi ko fi won wa ngi koy top yu bare bare la xam yonti bayi ko fi won ko te legi ni ngi koy def kon bid'a ay dafa am bu ñaa motax imam shafi'i daal ni bid'a ñaar la bid'a tu hudan moy bid'a bu baax ak sayya bu ñaaw bid'a bu baax mom dara neeku ci li degeural diin la bid'a bu ñaaw lañu ni ci la dara nek kon kullu bobu ci ñi saxal gam badalila bu re ñi ci muuli bu re ñi badalila gis nga fi ñu wuté Abdelaziz kon dañu yobbu ci bayyi xel xeyna yenn yi wuti ci l'islam ñu ne kon jangale ki ku ñëk def nak organiser ko Ibnu Kasir wax nako ci waxin wu am solo ndax Ibnu Kasir yu bare bare ci tarikh gindé nako Imam Suyuti leral nako ci walu gam ndax amna tire bo bu mag bo xamanteni ki wala cheikh jamil halim moko def def ko manam di leral manam li nan li degane ak gam ak lu koy degeural waw tuddé ko kawkabil munir بجواز احتفال بمولد هادي البشير ما تدي تيري بوف ني جي واخ سي اي بروم خام خام يما ني كو كونتي دم 287 بروم خام خام يما كو ملني ابن الحجر العسقلاني امام النهدي اي تان دوتر اك اي دار الافتاء اك اي وزاره اي مينيستير جي ايتا اسلامي ييب كوشينيكو دغرل كو داغنال كو wax ab yor bi ci wara mëna genn wari ma ci téré boobu al cheikh
جميل حليم موقف ديف الاشعري القريشي مدخ يوي تاني اي ديلو هاي لا كي نك غام نك نيكو شوتي وخي تا اورغانيزي كو موي ابو سعيد كوكبوري موي الملك المظفر اربي لا نيكو تاعرا ناني موكو نك ديف اورغانيزي كو ني nga xam tane dëkk ba mu nekkoon da ko dalal tapis ci tambal dëkk bi ba ci bitub dëkk ba def ci ay ñam bu wa dëkk ba xëy ca lañuy añ ca lañuy ndékki bu añ jotee ca lañuy añ bu reer jotee ca lañuy reer pendant un mois ñuy waxtaane rasulullah ay jikkoom di ko tagg di waxtaane l'islam ak ay jikkoom kooku moo ko jëkk a def da buur ci l'islam waaye di borom xonko ah ci 7e siècle après yonent bi alayhi salatu wasalam noonu lañ ko toppee ci buur yi ci kilifa yi ci ñu diine yi ci borom xam-xam ñi ko yoonal bokk na ci fi ñu ko teg yii kon li ci jug ñu sànne ko suñu borom subhanahu wa taala am na benn xadis bu yonte bi wax ni man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha maa amila biha في حياته وبعد مماته حتى تترك دينغا عايشة انت بيكو يعني كيبكو طبي لباخ كيبكو طبي لباخ كو تاو دانغا ام يول بودي دندك بو فاتو فيك كتاو بايوكو وداك تامبلي دارا تي لو باخ باخ داني ومن سن سنه سيئة فعليه اسمها كيب كو خمنتني توبينا يون وي نياو كيب كو تي توب فعليه اسمها في حياته وبعد مماته حتى تترك كو تي او ديف لو نياو لول ريك بكار با دالاي فيك سي بكرة كوكي أو يون بكرة موكي باي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.